bokk yi tey jii ñu am ak leeral ak taxaw ak seetlu ci jëfi xol yi bu ne jëfi xol yi nag mooy jaamu yàlla yi nga xam ne xol moo koy def. dañu wax ne ñett la. bi ci jëkk mooy almahabatu sopp suñu borom subhanahu wa taala. ñaareel ba mooy ar raja yaakaar yàlla. ba ca des mooy alxawf. yii yëpp jëfi xol la, ci xol la aju. mu mel ni nag laaj na tuuti ñu jël ca benn ca yooya mooy yaakaar. am ca ak taxaw ak seetlu goo xam ne mën naa cee jariñu ak képp koo xam ne da nga sàkku ak jariñu te bu ñu la laabiree nga jël ñooñu tax di wax, waaye képp koo xam ne fas yéene woo koo jariñu taxu ñoo wax. bokk yi yaakaar ci boppam dafa nekk ngëneel lu kawe di daraja ju rëy, bokk ci jikko yi gën a baax nga xam ne suñ boroom ñu digal ñu jikko woo ko di yaakaar yàlla. waaye nag bam ne yaakaar yàlla it dafa am ci nu mu ko tënkee du caaginu da ngay yaakaar rek wàcc, déedéet. ko yaakaar rek wàcc goo, waaye ko yaakaar rek yaa ngi door a sóobu ca yoon wax. ndax li tax ñu ne yaakaar ci jikko yu rafet yi la bokk mooy day waral ak farlu ci jëf yi ak sax ci ak topp. moo tax sax ñu ne yaakaar day dafa bokk ci da'aa'imul iman, ci kenoy ngëm yàlla ci la bokk. moo tax benn la itam ci ponk yi jëf yi jaamu yàllay xol yi, loo xam ne nag laa budda minha fi kulli ibadatin. fi mu ne yaakaar ak sopp ak maanaam bëgg ak ragal mënta ñàkk ci benn jaamu yàlla bu mën a ñàkk amul. masalan tusalli li annaka tuhibbullah, yaa ngi julli ndax da ngaa bëgg yàlla sa borom. te it wa tarju sawaabahu, te yaa ngi yaakaar ak payam. wa taxaafu iqaabahu, te yaa ngi ragal am mbugalam. gis nga ñett yi kon daje na foofu. niki noonu woor itam boo ko jëloon yaa ngi woor waaye da ngaa bëgg yàlla, waaye itam da ngaa yaakaar ak payam, waaye da ngaa ragal it am mbugalam. ndax yàlla dafa dige tere tëkku. lim la digal boo ko defee lam la dig ala kulli xaal da nga ko jot. lim la tere lu mu ca teg tëkku. kenn mënta dox sa digg ak tëkku, ndax Sëñ Tuubaa nee na woon ku la mënta digal nga def mënulaa tere nga bàyyi, mënta dox sa digg ak mbugalal sa borom, mënu ci dara. moo tax yaakaar yàlla dana yell ci ab jullit bu gëm. moo tax boroom xam-xami jikko yi dañ koo boole ci mbiri gaa yu baax yi, boole ko ci maqaama yi nga xam ne min jumlati maqaamaati saalikiin. képp kuy sóobu yàlla rek rajaa war naa nekk ci yow. ndax rajaa moom yaakaar moomu ko day waral nit ki amuk parlu ci jëf. ndax loo yaakaar nag wax dëgg yàlla doo yem ci yaakaar, waaye xanaa war ngaa jëf lu la may la nga yaakaar, mooy tax nga wàcc. ndax dogal ab sababu koy xëcc, boo yaakaaree ne danaa am nangam ki nangam ba pare toog doo dajeeg benn dogal ci ca loola. kon mbokk yi yaakaar bu kamu doon jaamu yàlla ci moom mooy ki nga xam ne da koo lëkkaleeg farlu ci wax ak dox ak xalaat la mu yaakaar mu fexe ba am ko ci ay jëf yu bàyyi ko ci moom, te bañ a toog rek di dunde yaakaar. ab jullit du ko def. patoo làggewoo wéri-dim xel, loo yaakaar na nga ca gëm yàlla te xam ne mën nga koo am te kenn du la ko may kurdu yàlla. nga jóg nag jihaad dox jëm ca loola. fi mu ne bu doon ci lislaam état warul kenn liggéey, waaw, ndax moom nit ki ci boppam la koy yokk moo ko mën a dox ak a wax, la koy wàññi it moo ko mën a dox ak a wax. kon ku yaakaar da ngay góorgóorlu ca la ngay yaakaar. moo tax ñu ne alxayaatu amal, dund gi lépp yaakaar la. moo tax fa man faqadal amal, képp ku ñàkk yaakaar faqadal xayaa, ñàkk na adduna. moo tax nit ki bu mu découragé wu mukk ci adduna, nay am yaakaar sa saa su ne. waaye nag man rajaa shay'an talabahu,
ku yaakaar dara it dem sàkku ji ko li annahu muqaarinun ala al amal dañ koy lëkkaleeg liggéey ak dox wuti ca wal aqu bil asbaab ak jàpp ca la la koy may jàpp ca la la koy may su boobaa bi zalika yusamma raja ci loolu lañ koy tudde yaakaar. waaye bu fekkee ne nag dangaa yaakaar te doxoo ca waxoo ca jàppoo ci sabab yi du yaakaar loolu mébét la tudd. mébét nag moom ba àdduna sosoo ba léegi mébét moom néewaana nit ki réaliser ko li ngay jeneer rek toog di jeneer rek déedéet waaw da nga koy dëggal. moo tax sax ñu wax ne loo ragal da nga koy daw, loo ragal daw ko, loo bëgg sa sàkku ji ko. ku ragal ku bëgg ku xeemeem àjjana da ngay farlu ci sàkku ko, ku ragal sawara da ngay farlu ci daw ko. asamaan fii ñu tiim sax bala noo am ci moom yaakaar dafa xiin ba ñuul kukk ñu doog a am ci moom yaakaar, ndax kon wane ne ay màndargay yu yaakaaru. nit da ngay wane lu yaakaaru, waaw da ngay wane lu yaakaaru. moo tax benn boroom xam-xam bu mag dafa ne nit day ragal yàlla moo gën yaakaar yàlla. ñu ne ko lu tax mu ne nit ki li feeg mi ngi wér di dund ragal yàlla moo gën ci moom yaakaar. waaye boo demee ba nga xamante ne nii nag mi ngi ci suquraat faatu taxaw yaakaar moo gën ci moom ragal. moo tax bu fi nit ki jógee bu nu xalaatati mbirum ragal waaye nit ñëpp maase am yaakaar ci yàlla ci moom ne suñ borom dana ko dugal ci yërmande, foofu la yaakaar gëne ragal. waaye lu dul loolu rek ragal moom moo gën. mu des yaakaar boo xam ne nag mooy yaakaaru weddi sa yaakaar, maanaam ar raja al kaazib, yaakaar boo xam ne fen la, du am mukk, du réaliser wu mukk ci àdduna. kooku mooy yaakaar joo xamante nii moom nit ki da koo booleeg jekkeeg noppi, amul bëgg doxoo ca waxoo ca jàppoo ci lenn loola koy may. kooku da ngay nax sa bopp te it da lay jiñ ci mooy yàlla ak toggoo ay bakkaar. loolu moo tax da lay jural itam ak waru ci yàlla subhanahu wa taala. moo tax ar raja al xaqiqi, yaakaar dëgg mooy an tuamila naasa lillah, ngay jëflanteeg nit ñi ngir yàlla sa borom. tarjullaha fihim, nga yaakaar yàlla ci ñoom. dégg nga wax yaakaar yàlla ci ñoom te doo leen yaakaar ci yàlla. ñaar yooyu bokku. yaakaar yàlla ci nit ñi te bañ leen a yaakaar ñoom ci yàlla. niki noonu itam nga ragal yàlla ci ñoom te bañ leen a ragal ñoom ci yàlla. ndax boo ragalee yàlla ci ñoom doo leen tooñ, doo leen fen, doo leen jëw, doo leen wax lu amut, ndax da ngaa ragal yàlla ci ñoom. waaye boo leen ragalee nag seenu fayu ngay xalaat, wala seen man-man, seen kàttan, seen sañ-sañ, seeni pexe, loo leen def ñu delloo la ko. su boobaa ragaloo yàlla ci ñoom, da ngaa ragal lañ leen def ñu delloo la ko. loolu ab julit du def noonu. ab julit lépp lu mu dul def yàlla moo war a tax ba du ko def, mais du ragal nit ki. wa tuxsinu ilayhim, ngay rafetal itam. yaakaar dëgg mooy ngay rafetal jëme ci nit ñi ngir yaakaar payug yàlla ca rafetal ga, ngir yaakaar payug yàlla ca rafetal ga. waaye laa li mukaafaatihim, rafetal gi ngay rafetal sa diggante nit ñi bul ci jublu ñoom ñu delloo la ko fay la. ndax loolu ku koy def ci jamono jii ñu toll dootoo defati lu baax, ndax li ëpp ci nit ñi koo ci jëfal lu baax mu delloo la safaan. bu yàggee nag koo defal lu baax mu delloo la safaan, nga téye sa bopp defalatoo kenn lu baax, kon nga yem ak ñëpp. da ngay lànk. ab jullit day fas yéene du yem ak ñëpp. lu baax li ngay jëflanteeg nit ñi ci lu baax yàlla moo tax, da ngay yemale ku la ko delloo ak ku la ko delloowut. su boobaa lay saf yàlla lool, te bu la yàlla fayee da nga xam ne ñoom ñooñu kenn mënu ci dara. bu ko defee it wa takufu an zulmihim, nga fegu walis tooñ leen ngir xawfan min allah, ngir ragal yàlla. waaye nag doo fegu ngir bañ leen a tooñ ngir na ñoom it loo leen def ñu delloo la ko, déedéet. kon saa yoo demee ba jàkkaarloo koo xam ne mënu la, sutu la, gënu laa guddub loxo, lu la neex da nga ko def, ndax ragaloo ci moom yàlla. moo tax jullit da ngay ragal yàlla ci moom, fegu say tooñ ci moom ngir ragal yàlla. yàlla moomu du fi jóg. moo tax suñu borom waxat zamma allahu tabaraka wa taala qawman zannu misla hada. moo tax suñu boroom di ŋàññi aw nit wow lépp lu ñuy def nit ka la cay xool.
déedéet li ngay def sa digg nit bu ci xool nit ki na yàlla subhanahu wa taala tax fa xalafa min bahdihim xalf warithul kitab yaxuduuna arada hada al adna wa yaquluun sa yuxfaru lana moo tax yaakaar àjjana ci lu dul jaamu yàlla ay caaxaan la. sëñ Tuubaa daa doon wax na àjjana joo xam ne dañ lay tungoom cëppeel la fa man awma ko ku ko am na nga fa def bind ko itam nag donte am na yeneen wax yuñ koy waxal waaye loola jàpp ma ne wér na li ma jàpp ne mooy wér mooy lim bind ci loxoom ne rajaau jannatin bila taati yaakaar àjjana ci lu topp yàlla bi sunnatil maahi teg ko ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wururun yaati du jural borom lu dul ak woro ak perte wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr moo tax yaakaar wartijaau shafaati bila sabab yaakaar intervention ëllëg yowmal xiyaam wala fii sax ci àdduna ci lu dul benn cause bu tax mënta nekk moo tax loolu nawun min al xuruur aw xeet la ci waru yaakaar yërmande it ci koo xam ne toppoo ko ak réer la aku ndof moo tax almaaruf alkaraxi dolli ci ne yaakaar yërmande ci koo xam ne toppooy ndigalam bàyyi wooy tereem gàcce la aku ndof yéen wut sax maanaam moo tax bokk yi na jullit bi xam ne wa an laysa fi afaali alxaq subhanahu wa taala maa yujibu an yuammina xiqaabahu amul fenn ci jëfi suñu borom subhanahu wa taala lu war a tax nit ki wóolu ne yàlla du ko mbugal amut li am kay mooy innama fi afaalihi maa yamnau lyasa min rahmatihi yàlla kay nee na la bul masa ñàkk yaakaar ci bul masa ñàkk naagu ci yërmandey suñu borom maanaam bul naagu ci yërmandey suñu borom saa su ne moom yërmandey suñu borom mën ngaa dajeeg moom waaye nag assuré na yow mii suñ borom du la mbugal képp ku jombu ta wax lu bon jomboo jëf lu bon jomboo dem fu bon na la wóor ne jombut ci suñ borom mu lakk sa gat ngeen jéggal ma ci baat bi waaw dégg nga jumbul ne kon suñ borom dana ko jëflante teeg yow moo tax yaakaar yàlla ba noppi nekk ca lala neex bu fekkente ne nii mën nga ko caa am kon tey da nga jàpp ne néew bi nekk ci bàmmeel moom saa su ne war naa mën a am lu ko suñ borom di fay te ku ne xam ne ne àdduna mooy këru jëf alaaxira mooy këru fay kenn du nekk ci bàmmeel yàlla di la fayati kenn du nekk ajjana yàlla di la fayati fii lañ lay faye ëllëg fii ci àdduna nga koy jëfe boo génnee àdduna pare nga ci moo tax la xasan waxoon radiyallahu anhu ne inna qawman alhathumul amaniyul maxfira am na nit ñooñ yaakaar njéggalu suñu boroom lañ tegoon ci seen kanam ba génn àdduna te amuñu dara lu baax moo tax boo amee njortulu rafet ci sa borom da ngay lay firndeel ne am nga njortulu rafet ci sa borom mooy nga rafetal say jëf waaye am njortulu rafet ci sa borom tey ñaawal say jëf jaaxaat di saw la ku tooy nga tooy ku tooyut nga tooy moo tax bokk yi nañu góorgóorlu ci ragal yàlla te wattandiku mébét ndax fa innaha awdiyatul halaka mébét ak rêve rek ak di njortu rek loolu aw tund alkande la boo xam ne ñettayeel ñoo cay rot ñi bëgg lu yomb it ñoo cay wàcc yàlla du jox jaam ay mébétam de déedéet fii ci àdduna du alaxira xanaa kay la mu taxaw di ko liggéey di ca farlu di ca dox ak a wax te mu dëggu ci moom ca lay dajeeg ndimbalal suñ borom ndax bu jullit bi doxee jéego wuti yàlla jox naari jéego wut si ko yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimina ajmain